asalaamaaleykum chers collègues monsieur les ministres maa ngi leen di nuyu ak seeni collaborateurs nuyu tamit nos collègues maires dooree nag kàddu gi ci lu jëm ci wàllum collègue bi jóge fi léegi ci Macky Sall président fi mu la yóbbu jëlee lay éducation ak liggéey bi nga fa def loolu day wanewaat rek vision Macky Sall bi nga xam ni jam ñaajo la yam il a une courte vision parce que état dañ ne continuité la ñëpp apprécier li nga doon def mu indi la fi waaye ñin nag bokkuñ ci ñi naqarlu sa ñëw bi fii en tant que maire vous connaissant ñu ñëw nag ci lu jëm ci wàllum agents municipaux yi différence bi ñu bëgg a xam mooy seen diggante ak yeneen agent yeneen employé wu état bi kooku peut-être ñaari ministres yëpp dinañu ci mën a tontu ci lu jëm ci wàllum augmentation salaire yi nga xam ne ñoom dañ leen cee ote lu jëm tam ci wàllum état civil bi directeur monsieur Aliou Sall maa ngi koy nuyu état civil nag dafa ñu bëri dañ jàpp ne état central la am nañu dem ba ko génnee ci collectivité territoriale waaye moom dafa nekk loo xam ne point boo xam ne ci biir mairie yi presque ñëpp foofu moo nekk point bi nit ñi di gën a dajaloo officier d'état civil yu bëree monsieur le ministre ay jafe-jafe yu méttee la ñuy am ñu bëggoon nag sa collègue ministre de la justice nga dimbali ñu ci moom ngir lu jëm ci wàllum état civil bi ñu defaraat ko mais surtout informatiser ko parce que la ville de Guédiawaye actuellement am na ay doomu aadama yoo xamante ni ñoo xam ne ñu ngi judd rek ay 80 ay 78 ñooñu moom presque ñu ci bëree bu ñu bëggatee léegi ay kayit pour seeni doom sax problème la ñuy am na ci ay directeurs yoo xam ne dañoo ñoom te li waral loolu mooy wàllum informatisation wu état civil bi. ñu ñëw ci wàllum recettes yi ci communes yi xam nga communes yëpp nag monsieur le ministre dañoo tolloowul doole surtout acte 3 de la décentralisation. ville yi dañ leen a suqee ville bu dem kay ba commune ëpp ko doole foofu kay y a problème ñun bi ñëwee au niveau de la ville de Guédiawaye loolu laal ñu ne la Sam Notaire ko moom loolu laal ñu ne la Gunaas ko moom loolu laal ñu ne la Waxinaan ma ne waa ñun kon luñ moom da ngay déglu rek monsieur le ministre acte 3 wu décentralisation problème mu recette yi nga xam ne moom la indi ville maire yu bëri collègue maire yi fi jaar wax nañ ko nee nañu fonds de dotation yi la ñu yaakaaroon et cetera mais fonds yoo xam ne voté depuis l'année dernière mois de décembre mu war a génn au plus tard février wala mars dem ba mois de novembre loolu nag du dara politique kese la comme ñoom Farba politique kese moo ko waral parce que Macky Sall ak ay nitam yaakaaroon nañ ne fonds yi bu génnee gars yi dañ koy politiser ci législative yi gagné leen fonds yi ñëwuñu te gagné nañ leen. ñu ñëw ci commandement territorial bi peut-être loolu ministre de l'intérieur am na ci part de responsabilité je l'ai vécu mais su ma waxee yàlla rek te yàlla tax dundatuma ko les préfets et les sous-préfets léeg-léeg ñu zélé léeg-léeg ñu dugal ci wàllum politique te ñoom waruñoo politique seen yoon nekku ci daanaka ay takk der lañ le commandement territorial leur relation avec les maires monsieur le ministre ñun bëgg nañ loolu nga jàppale ñu ci au niveau de Guédiawaye nag maa ngi gis Farba di la jéem a accaparer yooyu yow sa famille yëpp Guédiawaye lañ dëkk sa famille yëpp Guédiawaye lañ dëkk waa Guédiawaye BRT bi bëgg nañ ñu suturaal ñu waa CETUD ak ministère jàppale ñu actuellement Guédiawaye souffre lu baax la kenn critiqué wu mais fii ñu toll nii gis nga dans le cadre du précole nous payons tous les mois 30 millions 10 mois 300 millions ñu dindi ñin suñu publicité ak yëpp te ba fii indemnisé wuñu joxuñ dara topp nañ seen ginnaaw lenn nag fa la ñuy mujjee président nee na nañu gaaw BRT bi waaye arrêté travaux yi la ñuy mujj def bu ñu gaawulee jublu ci ñin inondation ak assainissement monsieur le ministre inondation ak assainissement nee nañu c'est l'État mais Macky Sall 750 milliards yi mu jël def ko ci te solutionné wul dara nañu ko jox na ko jox collectivité territoriale yi décentralisé ko yóbbu ko fa ñu daal di koy defar xam nga yow. Merci, chers collègues. La parole est à notre collègue Lemou Touré Ndiaye. Seydou Dianko se prépare.